allo. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam sëñ bi. maa ngi nuyu tey ziar. di la delloo ziar bu baax a baax. alhamdulilah liggéey bi am na solo trop yal na yàlla defal leen jàmm. jërëjëf amin waay. macha allah. jërëjëf. combat bi tey macha allah wax dëgg yàlla combat bu neex rek la gaa yi bëree. ndax Eumeu Sène boo xool ci Facebook bi da ko waxoon benn wax. mu ne ko maanaam jëlugoo ku nattegoo te loolu tey Eumeu Sène war na ko ci combat bi. mais man Franc bëriwul combat bi Modou Lo moo bëree combat bi. Modou Lo moo bëri combat bi pourquoi. waaw ok merci beaucoup parce que Modou Lo xam na li Eumeu Sène teel a indi. xam nga Fadam dafa waxoon benn wax mu ne Modou Lo ko su duggee ci làmb ji dina changé lu bari. mooy ko teel na xam li Eumeu Sène di bëre. waxoon naa leen ni Franc ak lu mu mën a ërtal Eumeu Sène lu mu ko mën a wax lu mu ko mën a xas. yaa ngi dégg lu mu mën a borom xolam taxul lay bëri noonu. yebul Modou Lo ñaari yoon ba Modou Lo ni ko li ngay bëri mu dem di bëri leneen. kon Modou Lo teel na xam li Eumeu Sène di bëri mooy lan day dem def latéral jéem a piéger Franc. parce que ci doole Franc rek la mën a bëri mënu ko jaay doole ba daan. dafa yor bëri boo xamante ni moom la daanee ñu bëri. te waxoon naa faay bi te faay bi dafa feeñ ci làmb ci. xam nga faay Franc lan la. gis nga déplacement yooyu mu doon déplacé. yaa ngi dégg bu xuusoon ba ci biir mën na dugg ci piège Eumeu Sène. Modou Lo loolu la teel a comprendre mu ne ko maanaam fexeel ba nga xamante ni cadre ko ba nga xamante ni yow Eumeu Sène du mën a du xam ba xam dafa war a bëri du xam ba xam dafa war a xeex. doo xool Eumeu Sène buy doo xam ba xam day song. benn doo xam ba xam dafa war a bëri. doo xam ba xam dafa war a xeex moo tax doon na Franc sax te xamul ni Franc jël na ko Eumeu Sène. waaw donc combat bi Modou Lo teel naa gars yi doguñu quoi gars yi dañuy làmb. Franc tey dafa làmb tey. donc dafa làmb Eumeu Sène lépp lu war a bëri loolu la bëri. mais xam nga la mooy Franc bàyyi ko mu maanaam mu teg ay pièces am. loolu lay wax ci. bàyyi ko mu réussir bàyyi ko mu xalaat benn yoon. oui. Eumeu Sène li mu bëri loolu la war a bëri mooy la def déplacement arrière. fenn rek la juum fenn kese la juum ndax ko juumu doon daanu muy tëj biir fa la Franc tëj ci ay saako. oui yoon. booy xool dama seetaan Liss Ndiago Lac Rose loolu nag heure bu tëjee Liss Ndiago ci saako Liss Ndiago day mel ne lu génn duggaat jaxase bopp bi. jéem a xeex ak moom jéem a déplacement dóor mu daanu loolu lay affaire bi. ndax làmb da nga koy léegi da nga koy takk élèves yi mu jeexee yasatu. kon Eumeu Sène li mu bëri loolu la war a bëri foofu rek la juumee ndax mu Franc moo nekk mbër moo xamante ni. li muy taxawee ak li muy teewaatoo doo ko mën a doo ko mën a song. benn yaxu ndigg bi da koy damm. buy liwaatoo ak yow day mel ne lu la jox bopp bi alors que bopp bi sori na la. il est très dangereux. oui. na ko gars yi bàyyi xam ne mi ngi ci kaw gars yi de. lan dëggeen mi nga xamante ni ginnaaw mosul laa suuf nañ ko jox la Franc bii. dina ko sër maalox bi. ci sama gars yi. déggoo ma de. lan dëggeen mi nga xamante ne ko maanaam bëri Franc laa la wax de bëri Franc. rek moo mën a daan am Lac de Guiers. mais man li ma jaaxal mooy Lac de Guiers jindi la. mais combat bu ko di nga tëgg làmb maa la wax bi. waaw war nañ ko mën tëgg taxawal ko xool leeral. non Franc Lac de Guiers ku ko tëgg di nga tëgg làmb. mais problème bi mais est-ce que Lac dina ko jël. waaw surtout loolu. loolay problème bi ndax Franc fi toll neexul lu mag neexul xale. daa toll ci ay jamonoom. ñaar. Franc dafa réussir ñaar. dafa réussir ci communication. ba pare boole ko preuve. xam nga bu fekkee ne day wax rek dinaa su boobaa danaa ko li ngay wax amul sens. mais Franc bu ko leeree ne wax ji muy wax mais moo ko mën a may ay victoire mais day wax. affaire réew bi affaire déedéet du yooyu noonu affaire loolu déw làmb yëf jinn la. làmb yëfi njaaw la làmb yëfi jado la. làmb yëfi bandi làmb yëfi buur déedéet. làmb yëfi jado la seytaane koy def ngay dégg dëgg dafa ñëw dañ ko wax. góom bi fi mu ne nañ fa sotti alcool mu wér. loolu lay wax waaw làmb yëfi seytaane la. kan moo gën
gën a saay-saay Modou mais Modou Lo saay-saay moo tax mu ne Franc fexeel ba Eumeu Sène li mu bëgg du ko réussir. fexeel ba yow Modou Lo danaa ñëw toog ci kaw léegi Modou Lo fan la taxaw ci jumtukaay. ba laa ma ñuy jàpp la taxaw. ba ngeen xam ne Modou Lo def na dara ci combat bi. Eumeu Sène liggéey na li mu war a liggéey def na li mu war a def gàcce ngaa laa ma nag ndax maa daan Balla ñaari yoon maa daan Bomba Dia ñaari yoon est-ce que Modou Lo loolu rek ndam la. oui ndam la ku nekk ak say jamono quand même. non mais ba muy daan Balla Gaye kan moo ñemee laan Balla Gaye. kenn ñemewu koo laan. d'accord. te Balla Gaye boobu mi ngi jógee ci ay ñoom Ousmane Diouf ay tergaw la di. seen frère na ko. mais Balla moo ñëw daan Modou Lo daan ñoom Tyson daan ñoom Yékini ñëw ba ci Eumeu Sène frère am. kon gàcce ngaa làmb def na li mu war a def làmb ji amul lu ci perte yaa ngi dégg defet na ci benn xale daan na benn xale te kim daanu kim daan moo gën a dansé ci kim daan. d'accord. yal na yaa defal leen jàmm. jërëjëf merci beaucoup jërëjëf jaajëfal ko bu baax a baax ci kàddu yi donc mi ngi noonu continuer leen ba tey wax seen xalaat salaamaaleykum. donc mi ngi noonu jaajëfal ko bu baax a baax mu am na solo lool donc jaajëfal leen woy leen ngeen daal di participer ci waxtaan bi 76 805 39 63 continuer leen ba tey ngeen wax seen xalaat ak jàggat bi nga xamante ni si ni am ngeen ko ci combat bi mu nekk combat boo xamante ni si ni bu am solo la donc mi ngi noonu diggante Franc Eumeu Sène Franc daan na ko jël bu 7-8 donc continuer leen ba tey ngeen wax seen xalaat ak jàngat bi ngeen am ci combat bi naka la Eumeu Sène waroon a bëree naka la Franc bëree lan moo am donc yooyu yëpp ngeen wax ci li nga xamante ni moom moo di seen xalaat ak jàngat bi ngeen ci daal di amee donc mi ngi noonu donc ñu jaajëfal leen bu baax a baax woy leen ba tey participer 76 805 39 63 805 39 63 ngeen wax seen xalaat ci par WhatsApp wala par normal foo leen ci wootee di ngeen ñu daal di am donc mu nekk li nga xamante ni si waxtaan la bu am solo donc ngeen wax seen xalaat ci làmb ji nga xamante ni moom moo daal di jeex sànq diggante Franc ak ki nga xamante ni si moom moo di Eumeu Sène donc mu nekk combat boo xamante ni combat bu amoon solo la combat bu neexoon la ñaari mbër yi bëri nañ combat bu neex jàppante mi ngi noonu dañu dóorante lu bëree bëri Franc sëgg waaw mu mbóor mu mbéem mu sëgg ñu jàppante Franc tarxis ko mu dem nële Eumeu Sène def 3 appuis Franc daal koy bës doole doxul jàmm ko doole doxul jàmm kon ko doole doxul jàmm tey Franc ana ban mbër moo war a jël Franc participer leen 76 805 39 63 ngeen wax seen xalaat ak jàngat bi ngeen am ci combat bi ndax ngeen ko daal di gisee donc mi ngi noonu diggante Franc ak ki nga xamante ni si moom moo di Eumeu Sène mu nekk combat boo xamante ni si bu ñëpp doon xaar la combat bu neex donc mi ngi noonu Franc daal di daan ki nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène jël bu rëy bu amul benn werante donc mi ngi noonu gars yi continuer leen wax seen xalaat ak jàngat bi nga xamante ni moom ngeen daal di am ci li nga xamante ni moom moo di bile combat mi ngi noonu waa kër Franc ña ngay ñibbi diggante Franc ak ki nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène donc mi ngi noonu en tout cas combat bi am na solo ngeen gis noonu mu nekk loo xamante ni doole daf cee dox ngeen gis doo xamante ni doole daf cee dox Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moom moo di Franc donc mu nekk li nga xamante ni si nii daan nay nekk li doxoon seen diggante ñoom ñaar diggante Franc ak ki nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène donc mu nekk lu am solo diggante Franc ak Eumeu Sène ngeen di gis image yi noonu de la victoire de Francky donc mi ngi noonu en tout cas am na solo diggante Franc ak ki nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène donc mi ngi noonu en tout cas am na solo gars yi su ko defee lii lañ leen andiloon tey fi nga xamante ni moom moo di fii ci arène nationale diggante Franc ak ki nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène mu nekkoon combat bu neex toppaloo leen ko mu nekkoon dernier combat mu nekkoon le dernier combat de
saison 2024 2025 donc mi ngi noonu ñu nekkoon amoon nekk fin saison bu neexoon parce que am nañ fi Liss Ndiago Ada Fass am nañ fi Balla Gaye de Siteu tey ñu amoon Ada ki nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moom moo di Franc daan na Eumeu Sène ginnaaw xas-xas loo wax bu bëri bi tout tey gis nañ Franc li mu bëre ñëw na ànd ak dal ak tey ñëw bëri ak ki nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène daan ko jël bu rëy di wax rek lépp fair play la gis nañ bi mu daane tamit jug na daal di wax ak moom daal di dem akolaat ko waxtaan ak moom et tout donc mu nekk li nga xamante ni si nii nekk na lu am solo loo xamante ni lii la ñuy xaar ci li nga xamante ni moom moo di ci arène bu Sénégal di ñaan rek muy gën di wéy di continuer nii parce que lii la ñuy xaar ci ñëpp ñi nga xamante ni si nii ñu ngi ci li nga xam moom moo di làmb ji donc en tout cas lii dañ leen andiloon tey ci li nga xamante ni si nii moom moo di sunu ngoon tey bi àndoon ak ki nga xamante ni moom moo di waa Jàmbaar production donc mu nekkoon li nga xamante ni si nii combat bu neexoon la diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ni si nii moom moo di Franc mu nekkoon combat boo xamante ni Franc combat bu neex la Franc daan ko jël boo xamante ni si nii jël bu rëy la boo xamante ni si nii amul benn werante donc mu nekkoon diggante Franc ak Eumeu Sène donc mi ngi noonu en tout cas dañ leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi nga xamante ni à chaque fois da ngeen koy ànd ak ñun donc wax leen que ni ñu ko defee tey noonu lañu koy defee ëllëg ci yeneen li nga xamante ni moom mu di ay programme lu ci mel ni wàllu politique wàllu sport football bi et tout jaajëfal leen bu baax a baax jaajëfal Aliou Vision bi nekkoon ci technique bi donc jox leen dig daje très prochainement incha allah jaar ngeen jëf merci beaucoup